ñi yor liggéey bii ñi nekk ñi fi teewe ñi ko teewe nii ak ñay ñëw ëllëg muy bii liggéey bu mu laal suuf mukk nañ ñaan bu mu laal suuf mukk lenn dong war liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp ñu ko def ci yëkkati baatu sunu borom ñooñu yàlla kattan na leen liggéey bi nooy def benn jur daaw ko bu mu laal suuf mukk ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi ci ba waaw ba bis bi ci ba fa sëriñ Tuubaa mooy waxtaan wi mujj waxtaan ak jaam yi wax leen boo xutba bu gudd la waaye bu am solo la bu mat di bàyyi xel ba mu génnee xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la sëñ mat Lamin nee na dafa laaj ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weeru ñu ne ko fukki fan ak juróom benn mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seen njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu bu fi kenn génn loolu wax na Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda daa ci teg na nag ni ngeen jaamu yàlla mi leen dimbali def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu ndax am na ñoo xam ne que tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seeni kéefar tax mu ngi leen xéwalu ñu mën koo jaamu kon ngeen xéwalu jaamu yàlla ngeen ko fonk daa ci teg ne war ngeen a xamit ndigal yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may àjjana ndigal yooyu neen ko xam te mooy ci su ngeen ko defee di ngeen texe adduna ak alaaxira texe koo xam ne texe du ci topp mukk tere yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir mooy ngeen xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla moytu ngeen di ko moytu di ko bañ a def ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam mboolem ñu jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesuut foofu loolu mooy xam-xam yi adduna ak alaaxira tagi teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi gaaka fukk ak juróom benn ci weeru Tamxarit te timis ji ba mu jullisee nag la na sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alquran suratul Baqara nee na mu jàng ba ca muflixoona ja mu ne ko taxawal ne ko loolu de mooy melaw ñi gëm yàlla dëgg-dëgg ñoom dañuy mel ne ay ndab yoo xam ni dañoo ubbi kaw gi suuf gi ñu sakk ko ba dara du seet yàlla dajee def xéewal te xéewal bi ñu ci def du seet du génnaat daal ne ko wéyal jàng mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun adim mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi mooy seenu melo yéefar yi ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske dañ ko tëj dara mënta dugg ci ñoom lu yàlla taw ay xéewal du agsi ci ñoom daal ne ko wéyal jàng mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadi'una illa anfusahum wa ma yash'uruna mu ne ko taxawal mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na xéewal mën na ca tabbi waaye suuf ga dara du ko teewul maanaam suuf ga itam daa ubbiku nga xam ne lu ci tabbi day jàll dara du fa taxaw ci ñoom daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci mel mbir loolu mooy shahid bi moo tax li tax may wax indi wax bi ne li mu wax ne yu'minuuna bimaa unzila ilayk wa maa unzila min qablik yu'minuuna bimaa unzila ilayka mooy dañoo gëm li yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm ñoom ñu gëm dëgg faaw ñu gëm alquran wa maa unzila min qablika mooy la jiitu alquran ne leen loolu nag xikma bi mooy yàlla li muy aaya bi mooy taxassub wal xikmatu fi dikrihi huna annahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wan nasara baat boobu la wax daal di ne wëri dugg ca biir ci timit mooy yàlla li mu leen jubloo mooy foofu mooy taxassub mooy parloo ni ko yahudi